jana di la musal ci safara li motu la def mooy fo ngir du la may dara du la musal ci dara li ëpp a def te bu ko sax xel xalaat ba mu ko waxee dafa dindiwaale tom ba sànni ko te bu ko sax xel xalaat nag mooy ak mooy yàlla kon duusi xikma yooyu ba tey la daan duusu fu mu toll ak li nga xam ci moom ci jikko yu rafet ak tab goo xam ne suñu borom a ko dimbale ndax lam ko ci dimbale mooy dafa xëcc ci àdduna jox ko dajale àdduna jox ko ak teggin yu rëy yu kawe ak jëflante yu rafet loolu tax aw turam daj tasaaroo réew mi kapp nit ñëpp di banamte ko ak xetam mu mujj doon waxtaani guddi yi ci ëtt yi doon waxtaanu ñi war ca ka warax lay doon béréb doon gëstukaayu gouvernement yi tàmbali ci gëstu buñ dajaloo ca seeni diwaan ba assemblée ba tey seeni waxtaan mooy mbirum sëñ bi di lijjanti ba xam fu mu jëm ak lu ko tax a jóg waaye moom radiyallahu anhu mësta dañ ca nam meloon di wéet amul kenn kum wéttali ko dul yàlla amul benn àndale ba mu jàpp bu dul ci yàlla yëngutuwut mbaa muy dal ndare ci yàlla ak lu neex yàlla ak ngërëmul yàlla ci biir loolu benn boroom xam-xam du ko mën a bañ kenn ku maandu du ko mën a bañ kenn ku maandu maa nga am xam-xam doo ko mën a critiquer ndax gisuñ ci moom dara lu ñu war a mën a critiquer moo tax ñëpp ñaar képp lañu woon wala ñett kii day soobu si ànd ak moom kii ñëw jébbalu si kii di xaymeem bu jébbalu si wutit xaymeem li nekk di ko rafet noonu la doxe ba daanaka buur yi këri buur yi ñëpp ña ca bokk dañoo mujj ñëw jébbalu si ci moom lu ëpp ci buur yi Kajoor ak Bawol lu ëpp ci ña bokkoon ca nguur ga niti nguur ga Kajoor ak Bawol dañu ñëw jébbalu si sëñ bi loolu tax siiw gi gën a dolliku mbooloo mi gën di yokk yàlla it dogalal ko giir gu ne ña ca doon tànneef ñooy ñëw di jébbalu si ci sëñ bi giir gu ne rek tànneef yi ñooy jëkk ñëw ci sëñ bi kilifa ya ak doomi kilifa ya loolu moom suñu borom dafa ko jagleel ci njëlbeen nga ak ci mujj ay taalibeem dëkk bu ne ak métier mu ne ak giir gu ne kilifa ya lay doon ñaar ñee leen topp dootu leen topp te it kenn mësta manqué daraja topp ko te du yàlla yëkkatin la ci sa biir nawle ba nga xam ko ba doo ko nattale mu mel ne suñu borom dafa sose ay mbiram da ko fondee ay kilifa mel ne loolu la sëñ bi jubloo junj ci benn lenn ci xasida yi di wàqanteeg suñu borom ni ko nafaatani fanfa biyal iyaala yaa man xawal amira wal aqyala jariñ nga ma kon na nga jariñ sama njaboot yow mi yilif buur bi ak i kàngamam loolu nag boo amee dana tax ñu di ko fuglu gouvernement bi di ko bàyyee xel di bàyyee xel ñi ko topp ndax siiw na waaye liñ ko xamee woon mooy xam-xam ak diine ak ko sàmmante te ñu bare ci nit ñu baax ñi it doon nañ séentu ci moom ak wilaay loolu moo waral ñi nga xam ni boroomi xam-xami àdduna lañ àdduna képp lañ bëgg te puusuñ ci yoonu yàlla dañuy daal di tàmbalee am luñ gis seen diggante ak moom tàmbali ko woon gannaaw ndànk par ndànk ngir ni muy doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra ñoom boroom xam-xami di àdduna yi boroom xam-xami diine yooyu nga xam ne àdduna képp lañ doon sàkk seen xam-xam ni sëriñ bi doxee ak niti àdduna yi day feeñal seen awra bañ gum bañ seeni alal sori gum leen di sori
ñàkk gum ñàkk mu daranteeg ñoom loolu day feeñal seen alal naka noonu niti àdduna yi it dañ koy daal di bañ ngir léegi amut ak ñoom maslaa seen alal bëgg ko murit yi ko gëmit ci doxin woowu lañ daan dox noonu lañ leen di woyofale ba tax na kon boroom xam-xam yi diine yi nga xam ne àdduna leen taxoon di sàkku xam-xam moom lañu bëgg sëriñ bi day metti ci ñoom naka noonu nit yi àdduna yi it sëriñ bi day metti ci ñoom ngir amul mel ne maslaa ak ñoom waaye nag ñi nga xam ni boroom xam-xam yi ëllëg lañ te mooy boroom xam-xam yi sellal te wéral seen diggante ak seen boroom ñooñu moom dañ koy bëgg méngoo ko nangu mbiram ñee it lañ koy bañee bokk na ci lañ koy bañee murid yi leen woyofal te woyofal seen murid yi it daanaka bu dee boroom xam-xam yii nga xam dañoo bëgg àdduna bokk na ci lañ koy bañee murid yi ni ñu ko fonkee ak ni ñu ko réyale keneen comme doone noonu ngay woyofal ci seen xol noonu ngay woyofal ci seen bët loolu dina tax ñu bañ leen bañ ko loolu moo waral nag njàmbat yi bari ci fànn gu ne lenn li mi ngi jóge ci jullit yi yeneen njàmbat yi ci des mi ngi jóge ci buur yi ndax bu dee jullit bi la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat ku ci dul ko sellal diggante ma borom la muy ragal ba tax mu di ko jàmbat mooy day ragal mbooloom fàq dem wujj sëñ bi te it daana am na benn ci ëpp seen mbooloo dañu daan fàq dem ci sëñ ba ngir yàlla lañ doon xeeñtu te fee lañ ko yëg buuru àdduna bi it li tax mu di ko bañ mooy mbooloom lay bañ ñuy fàq di dem ci sëñ bi ndax ba tey loolu daana am na benn yu daan fàq ci ñoom ñu bare bari sax di fàq ci ñoom loolu nag lu mënta ñàkk ndax yonente bi ne woon na jullit ci diggante juróomi mbir lay nekk dana nekk ci diggante jullit bu koy iñaane ak naafeq bu koy bañ ak yéefar buy xeex ak moom ak seytaan su koy réer ak bakkan buy xëccoo ak moom te it nit koo xam ni dangaa jekk-jekki ni fëll ci sa biiri nawle kawe leen fokk rek loolu yi du ci mën a ñàkk sëriñ bi juróom ñii yonente bi wax ne jullit bu ne yaa ngi ci diggante jullit bu lay iñaane ak naafeq bu lay bañ ak yéefar buy xeex ak yow ak seytaan su lay réeral ak bakkan buy xëccoog yow sëriñ bi sikk amul ci ni moom seytaan yàlla musal na ko ci ragal yàlla wattu na ko ba mënta topp bakkanam kon ñett ñee fi des muy ki koy iñaane ak naafeq bi koy bañ ak yéefal bi xeex ngir balaa bi suñu borom dogal ci ab jullit bu mu tànnal ay cër bu ne mu war ci ajar mu war a jaar jot ci balaa bi nga xam ne képp ku suñu borom tànn da nga ci jaar muy aji iñaan ji ak ay naafeq bi ak yéefal bi te yonente bi nee na nit ñi gën a tar ab nattu ci nit ñi mooy yonente yi ña gën a topp ca ña gën a topp ci te bokk na ci balaa yu tar yi fitna yi soppe bu réer ak pexey noon bu amum xel loolu it yàlla na taw na ñu ay soppe lañ bëgg nañ ko lool waaye ak umpule ñee doon ay noon bu noppi bari pexe lool gudd ay xel la jo des nag mooy posé nu jege ñaale yi nga xam ne mbokki diine la ñuy doon yooyu nit ñi nii rek waaw duñ doon ay borom xam-xam duñ doon ay nit yàlla ba tey ñooñu itam seen posan day royaat bi ñëw ci moom jullit yi sax lu bari ci seen i njàmbat duñ ko mën a fésal ngir mbirum sëñ bi dafa leer ci mbirum diine leer ci xam wàllu xam-xam leer ci nekk bu nekk ci yoonu sunna wu leer ak yoonu nit ñu baax ñu njëkk ñi kon lu fi des la fa des mooy mbooloo mi fàq jëm si ci moom bàyyi leen nag di dolli ko jamono bu ne ba noppi nag ñi ko gëmit woyefal lu dul sëñ bi woyef ci ñoom ñenn ñi bàyyi seeni mbokk bàyyi nañ xamoon féete ci liggéey bi ànd ak lenn ci majso bi nga xam ne duñ mën a dékku mukk kuy woyefal mbirum sëriñ bi ñi ngi xeex ci yoon yooyu yëpp nag buñ ko dajalee
bokk na ci li tax njàmbat yu bari te tasaaroo ba jafe-jafe rek du mën a ñàkk am ñii la ni ci machine yaa ngi feeñ ñii dañu yëg ba ci kaw garab ñu xaw daal suuf doon benn jeexit loolu yëpp nag buñ ko boolee mooy sabab njàmbat du mën ñàkk. ci diir boobu ci lañ ràññikoo ci tur ñu di leen wooye ay murit ci diir boobu ci lañu ràññikoo ci ñu di leen wooye ay murit ràññiku nañ ngir sóobu gi ñu sóobu ci loxol sëriñ bi sóobu yoonu iraada ci loxol sëriñ bi mun ñu sooboo tax na ñu di leen wooye almuridoon ndax ñooy mbooloo ñu jëkk sóobu rek topp ab sëriñ di ko tarbiya wu futti ku bàyyi lépp noonu donte ay xaadira ngi fi woon di ay murit ay tijaan ak di ay murit nii ñu ko sóoboo kenn da koo sóoboo wutoon noonu moo tax bu dee boor yi ak kàngam yi ñoom dañ daan jànkonte ak murid jànkonte yu metti fitnaal nañ leen nangu nañ seeni alal lu ne def nañ leen ko mbir mi di gën a dolli ko rek di gën a dolli ko rek di gën a metti waaye lu mu gën a metti nit ñi gën a jeng jëm ci sëñ waaw loolu mooy leeru dëgg ndax raq la ba ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee ab bataaxel di ko woo ci diine dafa wax ni kii di woote diine ji ndax am na fi ci dëkk bi ñu jóge ci réewam ñu ko waaw ñu dajale mboolem arab yi jóge woon Makka doon commencé foofu ci saam boobu Abu Sufyaan ma nga ca boobu jëbbaloogul Hiraql dafa wax ni kii di woote ab yonent ana kan moo ko gën a jege ci yéen ci ak mbokk Abu Sufyaan ni ko man moo ko gën a jege ci mbokk mu ko taxawal nii mu taxaw ci kanamam ñi ci des mu taxaw leen ci ginnaawam ngir nee na dafa bëggoon bu fenee mu xam ko ci ñi ci bëti ñi waaye li ma jubloo foofu rek bokk na ci laaj yam ko laaj dañu ko dañuy dolli ko wala dañuy wàññi ko ñu koy topp mu ne ko dañuy dolli ko mu ne ko ndax mas ngaa gis kenn dugg ca ba mujj mu mere ko weddi dem mu ne ko déedéet mu ne ko loolu leeru nubbu wala leeru suñu borom bu duggee ci ab xol du ko jënd dara bay bàyyi naka noonu it mbirum suñu borom bu tàmbalee day tuuti waaye day dolli ko waaye mbirum sëñ bi lu tartar yi gën a bari ci seen diggante ak nit ñi ñu gën a jeng jëm ci sëñ bi dañ koo bëgg gën a walwala jëm ci moom noonu la buur yooyu du defee lañ man lépp ba mujj nañ njàmbar yi ñu daan jàmbar ma ñu yóbbu ko ca gouverneur général ca Ndar tuumaal leen fa tuuma yu baree bare gouverneur bi laaj leen ana seen sëriñ ñu ne ak fan lañ sosoo ñu ne ko seen sëriñ mooy a Cheikh Ahmad Bamba boroom xam-xam la jaamukatu yàlla la xamuñ ci moom dara ci muy tooñ kenn xamuñ ci moom dara boroom xam-xam yi xamuñ ci moom dara lu ñaaw mun leen kon da ngeen leen di génnee ñu dem ci seen sëriñ baatu joxe googu mu joxe ndigal ni génnee leen ñu dem ci seen sëriñ ci dëkk ba seen sëriñ nekk te mujjug Bawal te mooy Touba loolu nag ci lañ amee occasion daal di fàq dal ci kaw murid yi ci waat gu ne lakk seeni kër jël seeni mbay day amoon ci alal ñu nangu ko bundu xataal yi métti ñu bundu xataal yi ko ñu daal di dajaloo ñëw ci sëriñ bi bañ ko jàmbatee mu bind bataaxel moom sëriñ bi gouverneur général wax ko li xew ak ni mu amee waaye gouverneur bi daal di yable moom itam def lu ay gëstoom waaye gisul dara luñ leen war a ragale gis nañ daal dara sababul mbir mi lu weesu iñaane leen benn buur yee leen iñaane ña ca des di ay jullit ni ñoom it fiir guñ fiir ci seen taalibe bi ak ñi leen daan topp moo tax ñu di leen jàmbat waaye defuñ dara lu ñu war a jàmbate
noonu nag la gouverneur général joxe ndigal nañ bàyyi murid ñu dëkk fu ñu bëgg a dëkk li fekk ràññiku wuñ ci ñàkk a sàmmonteeg loi général bi loi bi rek mbaa ñu ràññiku ci ñàkk a topp seen diine islam dam leen digal li fekk ràññiku wuñ ci loolu nañ leen bàyyi ñu dëkk bëgg a dëkk bu leen ko dëkk xew-xew boobu mi ngi nekkoon ci diggante 1306 1307 ñoom rambaajkat yi dal iñaankat yi it dal tuuti waaye jamono boobu sëriñ bi mi ngi Tuubaa la mu leen daan digal ñoom murid yi it ginnaaw bu mu defee la ko la mu war a def ci diggante moom ñoom ci wàllu bu zaahir te mooy bind bataaxel ki nga xam ni moo joxe ndigal loolu pour mu lijjanti ko it da leen di dajal nag di leen digal muñ di leen dëgërloo di leen di yëkkati seeni itte ba mu yéeg ci itte saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa ngi wax ni leen saxaaba yonente bi day daje nañoo lu gën a tar lii ngeen dajal ndax ay nañu ñenn ñi tuur nañu seeni deret ñenn ñi nangu nañu seeni alal ñenn ñi génn nañu leen ci seeni kër te loolu duxul seen diggante ak leen bu sax ba dañoo mujj am taggu sunu borom mu leen tagg lil fuqaraa il muhajirin alladina uxrijuu min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwana wa yansuruuna allaha wa rasulahu ulaika humu saadiqun ni leen muñ moo tax ñu am taggu yàlla woowu ni leen yéen xanaa xamu leen ni ñooy seeni bàyyi ci diine kon tiitaange ji ak xel yi war a waral ci yéen te yéen de moo ne xanaa dee sax war naa doon lu tuuti ci yéen te yonente bi mooy seen royteef la suñu borom wax laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun hasanatun liman kaana yarjuu llaaha wal yawmal aaxir muñ leen te képp ku rafet ku ñaawal seen digganteeg moom it yéen ngeen rafetal rek ku ñaawal digganteem ak yéen ngeen rafetal seen digganteeg moom idfa' billatii hiya ahsan waaw fa ida alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamiim wa maa yulaqaahaa illa alladina sabaru wa maa yulaqaahaa illa du hazzin aziim lu ma doon nañu ko defandal bu rafetal yéen ku ñaawal jëm ci yéen na ngeen rafet dem ci moom loolu mën naa tax ñu leen bañoon soppiku doon ay soppi te loolu ak muñ a ko mën a may yéen daal na ngeen bàyyi xel li suñu borom wax ni yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim xanaa su ñu leen dee woo jiital ma ci seen kanam loolu war naa daal seen xel te bu boobaa ka leen di bañ du leen naqari waaye sax bu leen masaan waar dañuy màndi ci ndoxum waaraate moom yi dañuy daal di sawaraat ñu jóg di fecc ñuy jóg yooxu ñuy jóg daanu ay jël moom yi les sëriñ bi nekkee ak ñoom foofu ba ñu toxoo Tuuba dem Jolof toxoog sëriñ bi ci Tuuba jëm Jolof nag jógee Jolof te mooy Mbàkke Bari dem ci tukki géej gi toxu gi dafa am ay sababi zaahir am ay sababi baatin sëriñ Mouhamadul Amin day wax ni sunu sëriñ di doomi nijaay sunu sëriñ sëñ Mbàkke Buso mooy sëñ Mbàkke Buso moom a nettali nee na nettali na ko ni ko li sabab sëñ bi toxoo Tuuba sanc Jolof mooy nit ñi biñ baree ci Tuuba ba ñenn ci taalibe yi denc ay soxna nit ñi ci desit toxoo ci yenn ci dëkk yi ñëw sanc si Tuuba ñi doon tarbiyewu daal di jaxasoo ak ñeneen ña ca des loolu yi daa bokk ci li yàq programme bi mu bëggoon dafa am programme bi mu nose woon dafa am ponk bu ci yàqu mooy li mu bëggoon mooy ñi jàng xam alxuraan ak xam-xam nekk ci ak wàll ñiy liggéey nekk ci ak wàll ñoom ñaar bëggul ñu jaxasoo
waaye li gën a disaat ci moom nag mooy ñooñu di jaxasoo waat ak nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom jàngkat yi day bëgg ñu beru liggéeykat yi beru bëgguñu jaxasoo ci biir loolu ñoom ñii di tag yow ñoom ñii di jàng ñii di bay bëgguñu jaxasoo nit ñi nga xam ne bokkuñ ci ñoom loolu benn la ci ba ci desaat mooy dafa amoon cofeel lool ci aji moom sëñ bi ak siyaari ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana ko wax na ko lenn ci ñu daan waxal waxi biir wax na leen mbirum aji boobu sëñ Modou Lamine nee na am na kenn ci taalibi gànnaar yi Mauritanie yi bokk ci waa Daymaan ñu wax Muhammad ibn Hamd al Abhami yi wax ni sëñ bi benn at moom yi rek ca Touba wax na ko ni ko ndax am nga cofeel ci siyaara ji Makka ak Madina nee na ma ne ko waaw ana fu ma koy jële nee na sëriñ bi ni ma demal ca sa waa kër nga waaj te bu at sa mujjug at mi nga ñëw balaa at mi jax nga ñëw ndax dama bëgg a ànd ak yow ñu aji nee na bi ma demee di waajal sama bopp di waajal sama njaboot jékki-jékki dégg yëngutu yi ak tartar yi nee na man inna lillahi wa inna ilayhi rajiun muy coow yu bari rek Sëñ Mbàkke Buso nee nag bi loolu amee fër-fër jooju am ci ñaari mbir yooyu muy jaxasoo gi ak bëgg aji ñaar yooyu fees xolam dell moom sëriñ bi Sëñ Mbàkke Buso nee daf maa woo waxtaan ceeg man diisoo man ci bëgg sos béréb boo xam ni dafay mën a ràññatle diggante ñaari kuréel yooyu muy ñiy jàng ñeneen ak ñeneen ñi ci des xàjjale mbooloo ñiy tarbiyewu ak ñeneen ñi fi ñëw di saar yi dem ñoom ci seen jëm bopp yi mu xàjjale leen diggante ñuy jàng ñuy liggéey daal loolu dama ci am xalaat ngir ñiy jàng mën a jàngale nee na booba it la tànn sëñ Daam Abdourahman ngir njàngaleem alxuraan tànn it rakkam borom daaru ngir njàngaleem xam-xam mu bëgg leen a yóbbaale ñoom ñaar ak mbooloo miñ yor ci béréb bu yees boobu mu sos buñ faa yóbbaale keneen ci njaboot gi nag ñi nga xam ne boroomu njaboot lañ ci taalibe yi des fi daal di ma yow nag kon mën ngaa des fii ci Touba doon magum njaboot gi mu wax ko Sëñ Mbàkke Buso mën ngaa des Touba yow doon magum njaboot kilifa njaboot gi bu ko fee ñiy siyaare si di andi ay addiya bu ñëw yem fi yow yaay xool daal ba koo ci jàllale si ku ci mën a yegg si waaye ku ci mënta yegg si nga tëye ko waaye loolu sa xalaatu bopp lay doon waaye loolu lépp ñu yëgoo ko rek maa ngi Sëriñ Mbàkke nee na ma dëppoog moom ci xalaat boobu nee na ma ne ko waaw loolu di xalaat bu am barke la rafet na incha allah nee na sëñ bi daal tàmbalee waaj waaye nag ci suuf di waaj wàccaay wax ne feeñut ñu néew daal ñoo ko yëg ñi nga xam ne dañoo sës ci moom bi mu ci dogoo nag bi mu dogoo ci dem te boobu fekk ne nee na sama waajur muy nijaay mu yëggagu ko Sëñ Buso bi te boobu nee na sama diggante moom daf ci noppi woon rek daanaka daf ma koo bàyyee bu wóor mel ni aajowoo ma sëriñ bi mu demee ba dogu it xam ne mëneesu ko koo ñàkk yëgal mu dem yëgal ko waaye loolu diis ci moom loolu diis ci Sëñ Buso bi loolu disaay gi mooy dafa xam fiiru buuri Jolof ak seenu ñàkk mën a muñ ndax dañoo wóote daal ak waa Kajoor gi mu nekkoon naka noonu doomi soxna ya nekk foofa it ba tey duñ jox kenn seen doom duñ joxe seen doom dara kon ba tey foofa wóote nañu ko ak waa fii te duñ mën a muñ ci ku ñëw di jël seen doom mu doon ragal rek sëñ bi ñu di ko bàyyi ko ci ñaari côté yëpp doomi soxna yi ak cat bi yëpp di ko takkatoo rek loolu rek la doon ragal moom sëñ Buso tere na ko waaye du tere jaxran nag daf ko tere ci gaaral rek won ko daal dafa nekk ci ay yàqu-yàqu nii ngir bëgg rek xelam dëpp won ko sew-sewi aada yi réew mi nii wala ko muy Jolof mu xamal ko it ni ko moom bëgg-bëggam moom mi dëppoo ak seen aada ñoom waaye boobu fekk na sëñ bi dogg lool rek comme ni nga xam ne noonu la nit yi tasawuf yi mag ñi baaxoo dogo
ñoom wéyal seenu dogu dañ ko boole ci seen cosaanu tariix naka noonu dogu ci dara bu njàng nga bàyyi ko it ñoom xeetu murtad lañ ko jàpp daanaka dee sax leen ko gën noonu la sëñ bi laxase ci weeru Sawaal ci atum bay sasin te mooy 1312 dem Jolof noonu la ànd ak ñoom dox ba Mbàkke Bari béréb yi njëkk a jot jëkk ñuy àgg Mbàkke Bari ndox amu fa loolu kon mooy sababu zahir bi tax sëriñ bi toxoo Tuubaa dem Mbàkke Bari mu des sababu baatin bi mën a doon mën naa am zahir ak baatin sababu baatin bi nag dañuy wax ne ginnaaw juróom-ñaari at ci bi mu sañcee Tuubaa wala juróom-ñaari at yu manqué tuuti biir weeru koor ci atum bay sa si 1312 yooyu ni ko sëriñ Abdul Ahad nekk la dafa doon def li'tikaaf ci Daaru Xudoos ci jàkka jooju sëñ Mbàkke Madina defaroon la moo ko tabax sax boo muy def li'tikaaf fale ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu mu jaayanteeg moom ci di ko liggéey bëgg ko liggéey ba mu niseeroon ca atum assassin mu waxee ni wax azharal xidmata ama jay sasi waxal bu ko admaraha min assassin liggéey bi mu ko feeñal ca atum jay sasi waaye xolam moom ma ngi ko dencoon ca atum assassin bi mu jaayanteeg moom parce que liggéey boobu yi ba noppi ni ko nag dama bëgg a bokk ci mbooloo mii ànd ak yow boobu yonente bi mu koy feeñu mi nga ànd ak saxaaba yi ahlu badar nee na yonente bi ni ko ñii ma àndal leen day la ci daan boole nit faat na ndax tuur deret ci daan boole nit te tuur deret faat na loola ci mën a boolewaat nag ab natt lay doon boo xam ni nit dem na ba toll fii nga toll ma feeñoo ko nii ma la feeñoo laaj ko lu mu bëgg lu dul lii nga bëgg te bu demee ba ci biir du ko mën a dékku te bu boobaa dina fa doxe yàqule ba faaw te yow da ngay sama waaye bopp yoo xam ne bëgg lu ma la lool ni ko ñetti weer daal moo la tee doon xutbul sama bés ni ko tey mën nañ laa tëbal ñetti weer yooyu nga doon ko waaye nee na sëriñ bi ni ko loolu di baax na lool waaye nag sama gis jël na lool te it ruu gi laa xamul lu mu attan waaye lépp lu sama ruu attan sama jom attan na ko nee na foofee la jaayante ak yonte bi kon ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu nee na yonte bi ni ko waaye dëkk bii da nga koy génn ndax aar nga ko kaaraange joo xam ni dara lu la naqari moom la fi fekk te lii ngay cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiskep ci lay jaar loolu moo sabab ba ñu waree rek ca saase la daal di toxoo foofa dem Mbàkke Bari ba mu demee Mbàkke Bari nit bu gàtt la fa am rek jaxase yi tàmbali ko jaxase tubaab bi ba lay xew ba foofee lañ ko wooyee mu dem Ndar bañ àtte boobu ñu àtte ci fukki fan ak juróom ci weeru safar kon xam naa day mel ni bu fekkee dafa wari rek dem kori diggi tabaski tamxarit ñeenti weer la fa am digg wi ba mu tàmbalee lañ ko woo nga xam ne fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ci atum jay sasi mooy fukki fan ci weeru août 1995 ci la àtte boobu am ci la génn gi Jolof am génn gi foofu mu nekkoon Mbàkke Bari dem Ndar sëriñ Bachir mi ngi wax ni sëñ Amsatu Jaxate nettali na ma ni mi ngi fàttaliku benn bis lépp day mbirum bàtti moo xam ni zahir si dina am waaye fekk ne suñu borom am lu muy dogal ba noppi moo sëriñ Bachir wax na ni sëñ Amsatu Jaxate dafa ko nettali ni ko benn bis damaa fàttaliku sama way jur ñëw ci sëriñ bi di ko siyaare si booba gone la moom sëñ Amsatu mi ngi toog ci seen diggante ci seen pegg sëñ Amsatu nee na maa ngi bokk na ci la ma dégg sëriñ bi wax ko sama wayjur dana ko damay waajal ab tukki bu sori ci jamono bii nu toll nee na sama baay ni ko ndax mooy Jolof ci may dégg ñun dañ faa bëgg dem nee na sëñ bi déedéet bokkul ci xeetu tukki woo waaye ab tukki la kon day mel ni bàyyi woon na xel yoonu géej gi boobu te jàppoon na ko ndax mbirum bàtt la ma dox ñu sama borom naka noonu buux buuxloo gi nit ñi daan buux buuxloo ci kawam di raj rajloo di raj raj di coow
kenn ku ne di ko sàkkoo jox cërub àdduna loolu moom